ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. waaw bëgg nañ la bërëb tur bi Moussa. naka nga gisee ndigal li nga xam ne kii di Serigne Mountakha Mbacké daal dina koy joxe. Digal day jëfe rek ndax fi dégg nga am li fi xale yi nekkee woon neexul kenn te Serigne Touba li mu bëgg ci dëkkam loolu lañ ko defal moo tax tey mu woote ndigal bi nañ ñëw na marché bi mën na dóom incha allah marché bi na mën a dóom ndax fi dëkk Serigne Touba lu mu Serigne Touba dëgg bëgg rek looloo fi am. jàpp nga ne ñi nga xam ne ñoom ñu ngi amoon seen i place di daan seen doole bu dëkk band yi nga xam ne ñu fi daan ñëw di def ñaaw kii yooyu daal ñooñu est-ce que bu ñu tojee seen place daan leen arrangé ak itam dañoo gaaw a amal koo xam ne ñoom doon ko mën a liggéey. waaw gars yi préparé nañ ko bu yàgg ndax fii ku la xool day xam ne ancien gare la woon fii nekkul marché boo xam day continuer fii kenn ko ne boo xoolee place da leen boromam fayee ko na bu yàgg gars yi préparé woon nañ bu yàgg te sëñ bi leen seedaale noonu incha allah état dina leen jàppale te sëñ tuwaay dina leen teg loxo affaire bi loolu rek la. naka nga gisee itam liggéeyu ki nga xam ne moom moo di Xoddaal ginnaaw bi nga xam ne gis nañu band yi ñu nekkoon di def nga xam ne moo di ay ñaar yëpp. waaw rey nañ fi ay nit ñi tax ñoom naka nga gisee seen taxawaay ñu ko daan ñoom xanaa ñu ñaanal leen jëm kanam rek ndax lu baax moom koy def da ngay dellu kanam nga jëm ndax dëkk sëñ Tuubaa bi rawatina ñoom ñëpp ñuy ay jeunes yoo xam fayoo ci kenn weer bu dee ñu mobiliser doon doole pour liggéeyal sëñ bi lu baax ñu defar lu bon ñu wax sëñ mu génn ko ñoom nañ leen ñaanal yàlla ñu jëm kanam rek loolu dong la jërëjëf jërëjëf ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax sant yàlla alhamdulilah Sadou Fall la. waaw naka nga gisee ndigal li nga xam ne kii di Serigne Mountakha Mbacké daal dina koy joxe fii ci Touba Gare ginnaaw bi ñu nemmee ko ne ay defkati ñaawteef ñu ngi fi di faagaagal nit ñi. waaw ndigal li de xam naa moom di si bëgg rek xam nga Baye Fall moom daanaka ñun ndigal la ñuy dundee julli woon wóoru woon waaye buñ gisee ndigal rek day mel ni mooy suñu julli mooy suñu koor kon doonu lu ñuy caaxaane saa yooyu ndigal jógee kër Serigne Touba jëm si kër Cheikh Rafal rek mbégte mu mag lañ si àndal te bii da cee rawati ndax ku ne xam na barab bi ni mu bindoo woon ak insécurité bi fi amoon diggante population bi ak way comment dirais-je bande yi fi daan nekk kon bu sëñ bi joxee ndigal nañ maasale foofu rek mbégte lañ ci àndal daal ak contentement bu mag a mag a mag fas yéene jëfe ndigal li waaw yàlla dogal na nag ndigal li agsi na ñu ngi ci kon nekk ci waaru rek daal incha allah waaw. naka nga gisee itam comme ñi nga xam ne ñoom ñoo fi amoon seen place te jaaxaan indi leen fi woon bandi yi ñëw fexe leen ba yàq leen jàpp nga ne ñoom buñ jugee fii danañ amaat place boo xam ne dana ñëw fa mën a continuer seen liggéey. waaw maanaam yoonu Sëñ Tuubaa moom amut leen li ngaañ si moom ku fi jógee tamit bu fekkoon ne yaa ngi si ay ordre ci ay norme buñ la fi yëkkatee ci buñ la yëkkat ci ay norme nga nekkoon buñ la jógee faaw danañ la joxaat fi leen foo xam ne da nga fa mën a liggéeyee waaye kantaan nag ñi nga xam dañoo ñëw occupé barab bi de manière désordonnée ñooñu wax dëgg yàlla kenn amu si ñoom pexe parce que buñ la nee fii barab c'est interdit nga ñëw def fi sa bâtiment wala yaa xam lu mu mënti doon bu yoon ñëwee toj ko tamit bu doon yoon mbiru yoon la buñ ko ñëwee dañuy am droit toj ko léegi wala nag bi nga xam ne dëkk bi titre foncier la borom am ay charte yu mu tëral kon yooyu charte kenn waru koo jéggi waaw. jàpp nga ne itam toj li nga xam ne moom moo di gaar bi dana tax askan wi nga xam ne ñooy yeewu fii daal di mucc ci insécurité bi nga xam ne nag moom amoon na. waaw man de sama yaakaar bokk fii moom kenn ku ne xam ne li ko waraloon mooy insécurité bi fi amoon li bokk na ci li ko waral mooy construction yi nga xam ne dañ ko fi def ba pare àggut léegi bu fekkee ne loolu moo indi woon insécurité bi yàlla dogal ñu jëlee ko fi kon am naa yaakaar ni askan wi danañ amaat beneen façon soulagement par rapport ak insécurité bi fi nekkoon comme que nag yàlla dogal na nit ñaa ngi nii ñu ngi si liggéey bi nañ ñaan yàlla mu àgg ak jàmm te buñ jugee ci lii tamit bëri bokk na ci la koy accompagner def ci lu mel ne ay genre structure policière wala sapeur pompier wala gendarmerie yu demee noonu dana tax askan bi gën a nekkaat ci sécurité. nga dëgg parce que nekk na bayal boo xam ne bayal bi yaatu la lu ne xaj na fi itam
waaw bien sûr dafa xaw a yaatu te aussi contrôler ko du yomb kon li ci gën mooy buñ ci jógee rek ñu jëm ci def benn kii boo xam ni dana ko mën a accompagner pour gën a yokk sécurité bi waaw. waaw amul solo. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay waaw di rafetlu liggéey bu baax a baax xam nga fii moom di dëkkub Serigne Touba moo ko sampaloon boppam ngir taalibe yi ñëw fi comme que nag fii la ñuy wax gaar ba man depuis yaakaar naa fii laay màggee muy xayra sama kër nijaay depuis 20 ans yi yëpp lii moo fi amoon xëy na nag lii de nekk loo xam ne maam moo gën parce que dëkk mel ne Touba ñu war koo tudd Màkka boo fi gisee lu mel nii Serigne moom xëy na ci yéen mandem bëggoon na képp ku ñëw Touba ndax Touba dëkk làqukaay la képp ku fi ñëw da nga fay war a rawee da nga fay war a làqoo waaye comme que ni mu demee rek comme que ay bandi dafi am ñii di fi tux ñii di fi mandi ñii di fi ray ay nit ñii di fi sàkku ay jigéen xëy na lii de nekk loo xam ne si ni moo gën ci ñëpp gën ci sëriñ bi gën ci taalibe yi kon ñu nangu dogal bi rek te nangu ndigal it fas yéene koy jëfe te muñ te xam ne yàlla suñu borom danañu joxaat leneen lu ëpp lii nii man sax di yàlla ni sama place garage la nekk waaye damaa ñeewantal mbokki taalibe yi fi nekkoon doon daan seen doole doon fituru doon yóbbu dépasse waaye lépp ñu xamee ko noonu rek tey sant tey gërëm sëriñ baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoom dañoo waxoon ci ñi nga xam ne place lépp loo xam ne sëñ Mountakha santaane na ko fii incha allah danañu ko def waaw amul moom fas nañu yéene maanaam li mu joxe ndigal daal fi ñu la di fi la war a yem lépp dina deñ fu mu neex ak fu mu naqari lépp dina deñ waaw ndax ndigal la ñuy wéyee waaw fu mu ne nañ fa yem incha allah bu soobee yàlla foofu la ñuy yem. mel ni yàggal ngeen ko xaar maanaam yàggal ngeen xaar di joxe ndigal pour ñu yàq. ñun dañuy déglu ndigal rek ndigal la ñuy déglu moom aajowul toj bi aajowul leneen lu mu joxe ndigal rek lu toj bi dong lu mu joxe ndigal rek ñoo nga ca loola lu caagee ni toj bi rek waaw lu mu santaane rek ñoo nga ca loola. Ousmane Seck waaw jërëjëf Fall. Babacar da nga ñëw fii maa ñëwoon ci liggéey bu waaw. nga fay seen jëfe ndigal si Mountakha Mbacké. waaw sëñ bi Mountakha Mbacké ñaan mu yàgg lool tànn wér lool. fas yéene daal toj lépp loo xam ne mooy tabax ba nekk. waaw lépp lu tax fi daal lañ fi moom ma ñu fay indi waaw waaw. tey maam instant bi da ngeen fas yéene toj bépp tabax bu nekk fii ci lépp lañ fas yéene toj daal waaw waaw. ndax li yàgg nañu ko xaar maanaam yàgg nañu xaar maanaam. waaw ndigal li yàgg nañ ko sabab lu kay yàlla kay tey rek sama borom dogal. parce que fii dafa yàgg bëri ay. bëri ay jafe-jafe suñ waaw gars yi yàgg nañ di jooy lool wax dëgg yàlla waaye tey ko sama borom dogal nag waaw waaye rek sama borom dogal yal na sama borom defal lu kër suñu jot waaw